kaw ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay mi walakum wa li saa'iril muslimin. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu bàyyi ko barki démb muy Iidul Adha di leen ci baalu àq di leen baalu àq ñaan suñu borom boo ñu jéggal ñu yàgg koo teewe ak yokkute bu baax a baax te suñu borom nangul ñu mbooleem niñ ci jëf lépp ngir sàkku tuyaaba. xanaa di dellu rek di sant sunu borom bu baax di ko gërëm sunu borom mi nga xam ne alquraanam ju tedd ji moom la ñu wàcceel def ko mooy li nga xam ne moo nuy woon li yoonu teggin woon yoonu njub di nu yar di defar suñuy jikko ci loo xam ne mooy dëppook sunnas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la sunu borom tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ci jukk ju màgg ji nga xam ne tagg na ko ci moom sunu borom ci boppam ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam woonu itam ci ñu jikkoo li ñu tuddee makaarimul axlaaq muy jikko yu rafet yi nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan wax ne mooy képp ku la tooñ nga jéggal ko képp ku la dog nga jokk ko képp ku la xañ nga may ko digal ñu itam woonu itam ci waxtu wu ñuy waare ñuy def waare wu rafet def ko ci anam gu xereñe goo xam ne mooy tax ki ngay waar mën a dégg waar ga ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana la alquran wax sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ju tedd ji ne yow sama yónnente bi na nga xibaar sama jaam yi ne leen man de ab njéggalaakoon laa boo xam ne sama njéggal kenn mënu koo melal ngir yaatu gu mu yaatu ba ëmb lépp waaye itam noonu laay mbugal itam mbugal mu tar laay mbugal su may mbugal kon nag loolu bigle la gu ànd ak waare gu mat a bàyyi xel lool mbokk yi noo ngi dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku dëggu ki nga xam ne moom la ñu wóolu mooy ki nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp ak ñooñam ak i saxaabaam ak mboolem jullit yépp ba bis penc bis ba ñuy fayee jaam yi lépp luñ jëfoon gannaaw loolu nag mbokk yi nañu xam ne alquran mooy balluwaay mooy source bi nga xam ne li ñuy tudde alxadaala muy maanute ñu naan ko justice nga xam ne mooy ak maanute loolu ci alxuraan rekk la mën a jóge ci jamono ju nekk nag ak barab bu nekk ndax alxuraan mooy li nga xam ne sunu borom moo ko wàcce xereñe ko sunu borom mi nga xam ne mooy ko xereñe ki nga xam ne mooy xéewalaakoon bi wax ci biir alxuraan ne xanaa dañu dul settantal alxuraan te xam ne su fekkoonte ne dafa jóge ci kenn ku dul yàlla sunu borom wute ku bari dañ ko ci fekk waaye lépp dëppoo te loolu ci alxuraan rek la am ngeen xam ne itam seen diine ji di diine lislaam gënewut mboolem diine yi lu dul rek kaawteef kéemaan ak sunu borom gi nga xam ne jamono yépp mooy nekk kiimtaan gu dul jeex mukk mooy alquran ci la gën a diine yépp te nekk itam kaawteef bi nga xam ne jamono yépp rek kiimtaan lay doon goo xam ne ku ci waaru rek mën a gëm sunu borom te loolu mooy téere bi yàlla bi di alquran jooju nag su ngeen ko jëlee def teg ko ci seen kanam di ci diglewu di ci terewu na ngeen xam ne su boobaa moo leen di wommat ci al aaxira jëme leen ci njéggalu sunu borom ak ngërëmul sunu borom waaye su ngeen jëlee alquran itam bàyyi ko ca ginnaaw sànni ko ca ginnaaw bañ ci am soxla kon su boobaa wala iyaasu billaahi da leen di màng rek ci alaaxira jëme ci alkande ak sawara wala iyaasu billaah
te loolu nag nu muy mën a ñàkk bañ a amee te xam ne alxuraan mooy wurus wi nga xam ne wuy leer xet wu rafet wurusu lu bi ñuy wax lu am ak marjaan. alxuraan mooy li nga xam ne moo ñu digal mbaax njekk di ñu digal dimbalee di ñu digal jokk ak mbokk di ñu digal ko matal kóllëre. alxuraan mooy li nga xam ne moo ñu dugal maandute ak rafetal. xam ngeen ne rafetal dafa yaatu lool ndax la ci njëkk rek rafetal ga yaa ngi koy tàmbalee ak sa digg ak sa borom soo noppee door cee teg nag sa digg ak say morom te loolu dafa yaatu tàmbalee ci sag njaboot ak say soxnaak say rawatina lu mel ne dëkkandoo ba ci surga mi ngay liggéeyaloo sax wala sa mbindaan yooyu yëpp rek am na rafetal gu war seen diggante sa digg ak ñoom ak àq yoo xam ne nit ki war na koy sàmmanteel baax a baax. daanaka loolu doy na wax sax waxtaanu boppam muy rafetal ak kenn ku ne nañu war a rafetale ci moom lu ñàkk mën ci des ci ak yaatu waaye rafetal moom ci lépp rek alxuraan da koy digle ak itam di dimbale sa mbokk mu la jege alxuraan moo ko wax inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai zil qurba wa yanha anil fahsaai wal munkari wal baxyi ya'izukum la'allakum tazakkarun. alxuraan mooy tere itam lépp lu ñaaw moo xam lu ñaaw la rekkeem ci wala mu ñaaw ba jéggi dayoo. fahsa mooy lu ñaaw ba jéggi dayoo munkar mooy loo xam ne lu ñaaw la ak lépp loo xam ne ak mooy la alxuraan mooy li koy tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ni itam ñooñ alxuraan ñi yëngu ci alxuraan ñooy ñooñ yàlla sunu borom ñooy xejj sunu borom yi. loolu yaakaar naa dëppoo naag li ñu wax ne sëriñ bu mag bi su mosaana wax ne sama ñooñ ñi yëngu ci alxuraan la ci daa jublu wax nañ ko. yàlla na sunu borom defal tawféex ba ñu nangoo bokk ñi nga xam dañuy topp dëgg fépp fuñ ko fekk rek topp ko te yàlla na sunu borom musal ci ngëneelam ci topp lépp loo xam ne bakkan la wala bànneex wala saytaane. mbokk yi ñu ngi delluwaat di gërëm sunu borom bu baax a baax a baax di ko jagleel ak cant sunu borom mi nga xam ne moo sàkk woy gëm yi ñi ko gëm def leen nag ñuy ay mbokk te xéewal gi nga xam ne moo nekk ci ak mbokkoo nag ci ak mbokkoo xéewal ga dëgg-dëgg mooy gëm yàlla sunu borom rek waaye nit ki lu mbokk ak moroomam te bokkuñu ak ngëm rek xamal ne loola du ak xéewal. mbokk gi am solo dëgg-dëgg mooy mbokku ngëm moo tax alxuraan innamal mu'minuuna ixwa te itam mooy mbokk gi nga xam ne ci la leen suñu borom mujj def gannaaw bu ñu teqalikoo ñu mujj mel ne ay baaraam ni ñu àndee ak mel ne itam birig yi nga xam dañ koo tabax ni ñu jàppaloo noonu la def woy gëm yi ñu ko ci sant bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bu ñu wóolu bi sunu sang Seydina Muhammad ak mboolem ñooñam ak saxaabaam ñi sunu borom gërëm defal leen li ñuy wax tamkiin. gannaaw loolu nag mbokk yi nañu xam ne li ñuy wax muñ ngëneel li mu amee de bokk na ci ngëneel yi gën a màgg te wàccuwaay bi nga xam ne moom la muñ am ca sunu borom bokk na ci wàccuwaay yi gën a tedd. ñu bàyyi ko xel bu baax di muñ gu rafet goo xam ne lépp lu la dal rek nga di ko muñ ngir yàlla loolu lu am solo la loo xam ne alxuraan ñëw na ci lu baree bari ndax képp koo xam ne nekk na kuy muñ kooku mooy ki gëm yàlla dëgg-dëgg gëm gu mat te mooy kuy muñ mooy koo xam ne ña jiitu woon da nga am lu ñu amut ndax xam ngeen ne mboolem ñi nga xam ne lislaam ñoo ko jàllale ubbi réew yi ba mu yaatu egsi fu mu egsi ba mu jugee Màkka ñooñu muñ rek lañ def jihaad ba mu egsi fa ci lañ feeñale lislaam te dañoo notoon seeni bakkan te muñ googu moo waral ñu mujj ñu nekkoon ñu néew doole waaye yàlla def ci seenu muñ ñu mujj nekk ñu am doole nekkoon ñu réer waaye seenu muñ ñu mujj nekk ñuy boromi xam-xam nekkoon tam ñu ñàkk waaye ci seenu mën a muñ mu mujj nekk di ñu woomal te nekkoon ñu yilif waaye seenu mën a muñ ñu mujj nekk ñu yilif àdduna yilif diine itam
nekk sangi àdduna ak diine ji yépp muñ moo leen ko may. moo tax muñ nit ku nekk dana ci mën a amee ci yowmal qiyaam ci taxawaay ba lépp lu baax loo xam ne andi def na ko ci lu baax fekk ci téeréem muñ moo koy may ndax faaw nga muñ rek door a mën a am lu baax. moo tax kilifa gu tedd Sëriñ Mouhamadou Fadda wax ne képp ku muñ da nga muñ moom alxuraan da cee wax lu bari ndax leen rek doy na ci inna allaha maha saabiriin rek doy na. yàlla sunu borom wax ne képp kuy muñ damay ànd ak yow wasbir wa ma sabruka illa billah digal ko yonent bi. ñu ne muñ nag day ay xeet li ñuy tudd as sabru xalaa ak sabru xan ak sabru fii. sabru xalaa nag mooy waamur bis salaat wastabir alayha topp yàlla yi ñuy topp yàlla sunu borom mu lu mel ni julleek woor ak yu demee noonu lépp lu ci metti rek nga muñ ko loolu la ñuy tudd as sabru xalaa. asabru xan nag mooy nga muñ bànneex àdduna yi lépp loo xam ne ak mooy la ci lu mu neex nag nga muñ ko ngir yàlla loolu la ñuy tudd asabru xan. asabru fii nag mooy lépp loo nekk moo xam naqar la wala bànneex la wala noflaay wala lu mën a doon rek nga muñ ci bañ cee fàbbiku dara bañ la ci yóbbaale loolu la ñuy tudd asabru fii fa rajulu man yasbiru bi fii baliyatin wa ni'amin haysu tafi. muñ dafa nekk loo xam ne lu am solo la sax ci lislaam ni ma ko waxee ndax xam ngeen ne képp koo xam ne day muñ soo liggéey sax Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne ñii muñ kenn du leen xisaab dañ leen fay rek sotti leen ko kenn du ko xisaab di ko natt innama yuwaffa saabirun ajrahum bi xayri xisaab la alquran wax. xam ngeen ne suñu kilifa gu tedd googu Seexuna Ahmadul Xadim li mu am lépp muñ rek ci la ko amee mën a muñ rek moo ko eggale fi mu egg. mboolem kilifay lislaam yu baax yépp itam lépp lu ñu am rek ci muñ lañu ko amee waaye képp koo xam ne bëgg ngaa am lu baax moom faaw nga mën a muñ bu baax a baax muñ gu rafet. ndax muñ gi mooy lépp loo xam ne ay naqar ay jafe-jafe rek nga bañ di ko jàmbat te xam ne suñu borom mi la ko teg mën na koo teggi te nga xam ne sax ab jullit sax sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne ab jullit dëgg-dëgg sax su mosaana toog lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne gisu ci benn nattu sax day tiit ci boppam ndax dañoo wax ne nattu yi ci la sunu borom di nemmi ko jullit yi ku nattu du dal rek bay boo nga tiit ci sa bopp. te moo tax bu la xéewal yóbbaale mukk ba nga jàpp ne bu la nattu dal itam ba nga tiit ci sa bopp yaakaar ne dala fat ndax ñi am lu baax ñëpp kenn ku ne muñ nga tàmbali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko fi wuutu ñëpp rek kenn ku ne ñi ko doon ñëpp rek ay muñ yu metti sax lañ jànkuteel ba suñ doon saalit rek xataa isa say asa rusulu wazanu anu xat xusi ba jaahum nasruna. kon moom la digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas bir sabran jamilan. kon muñ moom lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax lu am njariñ la nag te képp koy def ndax fi ne daanaka sax nit ki sax bari na loo xam ne ñàkk a mën a muñ rek moo ko yóbbee ci ay jafe-jafe. ba ci mën naa jox misaal sa digg ak nit ñi lu ci bari bari soo ko muñul rek moo lay andil lu bari su fekkente ne lu waay def rek nga daal di fayu fasaasa doo muñ dara daanaka loolu nit ki waxtu wu ne rek du saafara dara. ba ci jigéen juy sëy su munta muñ daanaka mën naa bañ a toog fenn. muñ daal ay njariñam moom lu yaatu la loo xam ne sax mëni su ko misaal waaye léppam lu baax la. kon nañu dimbali ko te alxuraan sax moo ko wax ne wasta'inu bis sabri wa salaati su ngeen amul lu ngeen dimbandikoo lu ngeen mën a dimbandikoo mooy lan mooy muñ ak julli. muñ moom dafa am solo lool loo muñ rek suñu borom defal la ci loo xam ne dina kawe sa njortu. te itam julli itam yonent bi wax nañu su mosaana am jafe-jafe rek day daal dem rek di julli rek loolu ci la daal dimbandikoo. moo tax képp kuy muñ su yomal xiyaamee suñu borom ci moo koy feeñu ci yërmande ak cofeel gu jéggi dayoo nag goo xam ne da koy sotti rek ab yool ak ngërëm di wax ne di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon muñ di leen ñaanal di leen wax ne na seen xel dal te seen xol sedd yéen ñi gëmoon te doon muñ na ngeen daal di leen dugg àjjana ànd ak mucc ak kóolute gërëm naa leen ci muñ gi ngeen muñ ci li ma leen doon nattu yonent bi salaatu wa salaam gërëm na leen sallallahu alayhi wa sallam.
kon noonu la muñ amee solo nañu koy dimbali ko bu baax a baax mbokk yàlla na suñu borom mboole jéggal mboolem jullit yëpp rek